que day docteur Fatou Faye Ndiaye dem ci tribune yéene kaay waaw nee na fi mu nekk nii situation ba day waaw daal dinañ koy ngëm te maîtriser nañu ko dëgg la Le Soleil yéene kaay ne en tout cas jàngoroy chinois jooju day ñamu wàll waaw gaañaa ngay tane de professeur Moussa Seydi nee na gis nga ki nga xam ne nag maanaam moom la jàngoro ju njëkk daaneel day faj bi nga xam ne kon faj nañ ko ni lé ñun bettuñu de déedéet te jàppaleen na juróomi fan yi nga xam ne moom la ñu génn yëpp gis suñu kenn koo xam ne kon jàngoro ji daf laa daaneel alhamdulilahi rabbil alamin Le Quotidien yéene kaay ne ngir fàggandiku nag ci lu jëm kon ci wàllu jàngoroy coronavirus jooje waaw église bi de suñu mbokk chrétien yi waaw indi nañu ay coppite ci ni ñuy nangoo yenn ñaan yi les baisers de la paix ak la communion par la bouche waaw nee nañu soppi nañ ko léegi day ngir jàngoro ji le léegi kay ñaan yi moom nañ koy tekki digg loxo rek waaye gémmiñ déedéet ba jëmi jamono yéene kaay ma jama jàngi ne jàngoro ji nga xam ne nag maanaam mi ngi tasaaroo ci biir adduna bi day jàppal ne lu tolloo fukki million ak juróom ci ay italien dañ leen a ber la ilaha illallah te jamono joo xam ne na coronavirus yoojee ma ngay rey suñu jigéen yi tamit day ñu ngi leen di rey ubbil tribune yéene kaay ne ñoo am na benn soxna soo xam ne ci daanu Thiès waaw dañ koo rey lu tolloo juróom ñett ci ay doomu aadama tamit tee nañu kon ci diggante Fatick ak Kaolack gay accident la waaw en tout cas 8 mars bi day baka nii root bari na lool exclusive yéene kaay ne dama ne de soxna soosé nga xam ne dañu koo rey day ñaar fukki at ak juróom la am ba mu amee jëkkër sa ay yàggul nag te nee nañu tamit daa wàllu lor allahu akbar farba ca boppam moo ko dóor bam dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax tribune yéene kaay ne dama ne la 8 mars bi la kay waaw baka nii root bari na de lool Marème Diagne mi la faram daal âgé moo ko dóori paaka ba mu dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te xale bu jigéen bi nag mi ngi toll woon ci ñaar fukki at ak juróom ëmb teg ca musiba baa nga am te Thiès quartier Médina Fall waa Grand Place ne biñ ko tekkee yàggul de moom Marème Diagne waaw farba woon daal di jógee ca diwaanu Maroc moom Assane Gueye dikk daal di koy rey allahu akbar ba sóobli ne Assane Gueye day waaw lu tolloo fukki jam ak juróom ñaari paaka la dóor Marème Diagne mi la xale bi dee allahu akbar la ilaha illallah yaayu Assane Gueye waaw nee na sama doom ji daa wérul waxoon naa Marème Diagne ma ne ko moytul ma Assane Gueye mi la léegi ko yéene kaay ne faram ba day waaw la mu mënu la wan naa su daal mooy li ñu may Marème Diagne beneen góor way samba libération yéene kaay ne dama ne la gis nga Assane Gueye mi daa waatoon laa lay wax nii nen di la rey Marème Diagne mi su Marème amee beneen jëkkër way samba waaw ndax Assane Gueye ca kanamu takk der ya day nee na Marème dama ko noboon ba dof te waxoon naa ko ne boo amee beneen jëkkër dina la rey te loolu noonu nag laa def way samba dama ne la Assane Gueye mi leen Maroc la jógee alxamis ngir ñëw rey si Marème Diagne te Marème biñ ne suba lañ koy rey la porté ji plainte pour menace de mort enquête yéene kaay ne lii nag ëpp na tribune yéene kaay ne accident tamit am kon ci diggante Fatick ak Kaolack gale waaw lu tolloo juróom-ñetti doomu aadama daal di tey ñàkk seenu bakkan allahu akbar accident bi ci Fatick day Ndiou Diouf la booru juróom ñeenti soxna kon daal di cay dee ca Kaolack benn njaga njaay diggante di ngiraay ak lan menge luuma lañ doon dem benn ni daal di cay dee réew mi quotidien le 8 mars boobee day waaw nañ leen jox nag jigéen ñi seenu kaddu Anta Sarr Sine Ndeye Sali Dieng Diop yaay Fatou Diagne Ndeye Abibatou Fall Sidibé nee na nañ leen wan àdduna nit ñi tamit mën nañoo réussir looloy dëgg Juma Dieng Jaxate ci tribune yéene kay waaw nee na xanaa xamoo ne góor ñi ñemewuñu parité à 100% de Juma Dieng Jaxate ne waaw ñemewuñ ko à 100% beneen soxna soo xam ne day daal dinay songo meeram exclusive yéene kaay nee na mooy Awa Ndiaye kuddu daal dinay naqaru nag bu baax a baax taxawaayu Mansour Faye te diwaanu Ndar Fatou Sow Sarr ci le quotidien yéene kaay waaw daal dinay woo président Macky Sall mi la ci 3e mandat bi day mu ne ko gor ca wax ca le respect de la parole donnée très bien ndaw si yemu ca ndaxte Fatou Sow Sarr day nee na scandale di musiba mbaaba kumba yi ñuy wax ak milliards yi nga xam ne kon ñi ngi laam-laamee ne ko nañu koo sàcc waaw na leer looloy dëgg Fatou Sow Sarr ne mbir mi kat la muy saf daa mel ni Macky Sall mi ne day protéger ñi ànd ak moom aar leen parce que loolu nag moo nekk ci boppu sénégalais te loolee baaxul ci Macky Sall Fatou Sow Sarr ne mbir mi kat dafa mel ne ay adversaire u Macky Sall ñi jàkkaarloog moom dong ñooy dem kaso waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo fa rek moom même bu dee dañoo def ab giraawaali sax dañuy doxi seen soxla nice good fine laa la wax xoolal leen ma coowal ku du Prodac ba ci Petrotim ji Aliou Gaz Guy Marius Sagna ci exclusive yéene kaay waaw ne réew mi fa pémit le pays va mal partout nag laa la wax wàllu ñanga meeg ñanga la meeg wàllu wér-gu-yaram gaa ngi nii ñin nag ñoo jël dogal ànd ak askan wi la fas yéene jàkkaarloo ak nguur gi nga xam ne seen adduna yëpp dañu koo sàcc taxate ko alalu askan wi laa la wax te loolee duñu ko nangu mënuñoo toog di seetaan ab benn groupe rek ñuy taxate alalu askan wi la duñu ko def te duñu ko def ëllëg laa la wax le quotidien yéene kaa ne en tout cas nguuru Sénégal gi day waaw Karim Wade daal daana tina leen Karim gañeeti na te diwaanu Monaco nguuru Macky Sall gi daal la mu bëggoon mooy la ñuy toppee Karim Wade ci
ci boppam kon remboursement dommages ak intérêt ñu jëlee ko ci ay alalam waa Monaco ne leen dem leen toog nguuru Sénégal nga yemuñ ca parce que nag laajoon nañu lu tolloog ñaar fukki compte ak ñeent ay compte bancaire u Karim Wade waaw ak wàllum enrichissement illicite alal ju leewul ni ko kii waxee tribunalu Monégasque boobee waa Monaco ne leen dem leen toog ñun loolee xamuñu ko bi mooy ñaareelu yoon Karim Wade di daan nguuru Macky Sall gi laa la wax musiba la leese ko yéene kaa ne musiba bi kay mooy viol jëlee ca ëmb allahu akbar di ronk alalu jàmbur ak division de données personnelles Diop Iseg tey teg nañ ko loxo police fa nag ma ngay enquête yi Dieyna mi ñaata at la Diop nee na lañ koy waxal du dëgg xale bu jigéen ma ne tey lañ ko convoqué waat Dieyna Babal de waaw police fa de fi mu nekk nii daa jaaxle ma nga ca état civil bu Kolda la ko jaaxal nag mooy kayitu juddu Dieyna Baldé mi la nga xam ne 2011 lañ ca def direct news de coowal Mamadou Diop mi la Diop Iseg ak Dieyna Ba Diallo xale bi nekkate ñaar fukki atu yàlla la am laa la wax jugement la def le jugement 2011 te coow li yëpp dabaru Diop Iseg bi mu fase la de fa la coow la jóge de Diop dañ ko piégé vidéo bi nga xam ne kon moom mooy daw noone ci Dieyna du Dieyna de yéene kaa gi ne waa ñan ñoo nekk ci ginnaaw xale bu jigéen bi di Dieyna ba mi le la coowal Diop Iseg mi le ak Dieyna waaw la nekk ca biir bari ña ko tuumal tamit day convoqué waat nañ leen de ambassadeur Fodé Sila projet petit déjeuner à l'école ak tukki Dieyna Babal de bi la ca nekk bari leen sa ko yéene kaa ne gaañaa ngay concours kan moo gën a tabe de Abdoulaye Wade waaw daa may géwélam bi le Amadou Niang ma dog waaw ab oto la ko may de Macky Sall tamit daal di may ab yit kii di Baba Maal évidence yéene kaa ne Macky Sall daal ma ngay may xaalis sa ki oto yow tabe boo xam ne yow sa askan waa ngi nii la di bëgg a dee parce que ñëpp xam nañ ne Baba Maal mi la ñàkkul xaalis de déedéet bokk na ca macha allah ñi gën a féex ci waykat yi ci réew mi président Macky Sall yëkkati benn kàtkat boo xam ne ñeen fukki millions ak juróom lay jar daal di koy may kii di Baba Maal te moom président Macky Sall moomee waaw moo ne jënd oto ci gouvernement bi tak na nañ leen sakkanal wàllum oto yeeg yooyee boobu benn ñaar moom président Macky Sall mi le moo doon nangu oto yi nga xam ne kon Abdoulaye Wade da koo maye woon ba ci ay oto yoo xam ne ay kilifa diine lañ ko mayoon Macky Sall jëloon gouvernement bi ne leen nangu leen oto yi mooy président de la république am na caisse noire ku ko neex may waaye Macky Sall nag ak lu mu mayee oto na xam ne askan wi duñ fàtte pétrole na ko wax rakam parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a la tëjal Mamadou Mouhamed Ndiaye jërë ngeen jëf Guèye Thiès ak Diop Iseg ñoo lëmbee yéen kaay ñu xëyandool Guèye Thiès mooy Assane Guèye di xale bu góor bi ñu ne moo rey Marème Diagne ca Thiès Les Échos nañu ci xibaar ñu amee xale bu jigéen bi di Marème Diagne da doon bëggante ak Assane Guèye maanaam ñoom ñaar dañu doon génn Marème bàyyi ko fi dem sëye keneen tax Assane Guèye rey xale bu jigéen bi ci anam wu ñaaw moom Assane Guèye yéen kaay bi mi ngi ñuy xamale Maroc la ne woon fa la jóge ba muy ñëw lenn rek ko andi woon mu di fayonte seeg xale bu jigéen bi mu jàpp ne da koo trahir libération nañu keroog alxames ca la jóge Maroc ñëw Sénégal bi muy ñëw nag yégalu ko benn mbokkam waxu ko kenn li mu wax enquête kat yi moom Assane Guèye libération ne nañu moo fi des ndax nee na leen dama bëggoon Mariam Diagne ba dof nee woon naa ko bés boo ma fi bàyyee dem sëy ak beneen góor dama lay rey deful li ma ko waxoon moo taxit man def naa la ma ko waxoon grand place xamal ñu ne xale bu jigéen boobee ex faram faat Mariam Diagne la tuddoon étudiante la woon ci université bu Thiès xaalis bi Assane Guèye daan def ci moom jamono ju ñuy génn doon bëggante la ko Assane doon laaj l'observateur ne ko nee nañu xaalis ba mi ngi toll ci ñetti millions L'Obs teg ci di ñu wax ni Assane Guèye rayee Mariam Diagne ubbil yéenekaay bi keroog samedi ay 14 heures ci la ko rey journal bi nañu waaye lu jiitu loolee keroog àjjuma ci la Assane Guèye demoon kër ñoom Mariam Diagne indi fa scandale ne parents xale bu jigéen bi ginnaaw Mariam daf ma trahir bàyyi ma fi dem sëye keneen na ma delloo xaalis bi ma ko doon jox sama ñetti millions mi ngi ci moom l'observateur nañu ndaw si di Mariam Diagne jëloon na engagement fay xaalis bi ba mu mat sëkk ba jotoon ci waxtaan ak jëkkëram waaye ba jëkkër ji woowee Assane Guèye téléphone ñoom ñaar di waxtaan wa ci xuloo la mujj loolee tax jëkkëru Mariam Diagne ji di ab moodu bu nekk Italie siisu ne fayatul dara ca la Assane tëkkoo xale bu jigéen bi ne dana ko rey mbokki xale bu jigéen bi yëkkoo dem police porte ji plainte police dem kër Assane Guèye di ko jëli fekkuñu ko fa Assane bàyyi ba keroog samedi waa kër ñoom Mariam Diagne dajaloo di añ mu jaare ci buntu kenkaayri ba yore paakaam yéeg ci néegu ndaw si fekk fa jamoot ko paakay ba mu jaare ca faatu Vox Populi nañu fukki jam-jami paaka ak juróom-ñaar la ñu fekk ci Mariam Diagne 17 coups de couteau te sax ndekete xale bu jigéen bi di Mariam Diagne dafa ëmboon soxna Ndiaye di yaayi Assane Guèye ne ci xët mu njëkk Vox Populi doomam di Assane Guèye dafa amee feebaru xel waxoon na ko Mariam ba ne ko na ko bàyyi enquête dina kay nañu jëye ji moom dafa ëpp journal bi tegal ñu ci ne muy Mariam Diagne Faye mi ñu faat sa ak Assane Guèye mi ko faat ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom demoon nga police porté ji plainte sa morom L'Astre bi nañu xaw ma ban journée de la femme de waaye bii weesu moom duñu ko gaaw fàtte ci réew mi ne tàng na jër ci jigéeni réew mi ndax bu weesoo Mariam Diagne mi ñu fàtte Thiès am na yeneen ñeenti jigéen yu faatu ci l'accident ci yoonu Fatick bi Soleil national nañu accident boobee ma nga amee ca Ndioudiouf benn bis moo fa këpp juróom-ñaari doomi aadama faatu ci Source A nañu week-end bi moo tàngoon te tarati miti
métti te bari deret ci réew mi fukki doomi aadama ak ñaar faatu nañu ci diggante Kaolack Thiès Koumpentoum ak Fatick mu di lu métti ci xol xel yu ci bari ñoo nga ca mbirum Dieynaba Baldé ak Diop Iseg journal L'As moom la xëy ci xëtamu njëkk xamal ñu ne Mamadou Diop ñu naan ko Diop Iseg ma nga ca garde à vue ba léegi ñi koy toppee ay tuuma it convoqué waat nañu leen tey ji journal bi gis nañ li am ci diggante Mamadou Diop Iseg ak xale bu jigéen bii di Dieynaba Baldé ab scandale la bu bari lu ca laxasu lise ko mel na ko naan ko xamoo ca dara sax ne ñoo nga ci wax waxi viol suivi de grossesse di ci wax waxi extorsion de fonds ak diffusion de données personnelles waaye ak lu ci mën di xew waa jii di Diop Iseg moom arrêté nañu ko xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé police mi ngi enquête ci ay atam li ñu bëgg a xam moo di ndax li ñu naan Dieynaba Baldé mineur la loolee dëgg la am déet xale bu jigéen bi dafa mel ne ku def jugement ndax kayitu juddu yi mu yore enquêteurs yi gis nañu ne 2011 ci la ñu ko defar. Baba Ndiaye. beneen musiba doleeku na ci kaw jigéen ñi ci réewum Sénégal bi la yoon nag ca Thiès la xewee benn dëkk ñaari gaar tey ci ab jigéen di Mariam Diagne Faye la dal te kenn jëful jëf gi lu dul faram bawoo mbir yi nag ndax mbirum mbëggeel la wala ab coowal koppar moo fa jaar enquête ne soxna si ñu faat ak ki def jëf ji ñoom ñaar ñëpp defoon plainte laata mbir yi di xew ca benn dëkk ñaari gaar jamono ji nga xam ne àdduna wërngal këpp ñu ngi daloon njukkal soxna yi di leen tatagal ak a sargal Thiès nag moom ci fitna la soobu ginnaaw mbirum Kumba Yàlla ca mai 2019 mbirum Mariam Diagne ab ndaw la ñaar fukki at ak juróom la am paaka la nu ko jam ginnaaw ñetti yoon mbir yi ca quartier Médina Fall la xewee juróom-ñaari fan ci weeru mars le quotidien ne mbiri nag ba muy am moom Mariam Diagne Faye daa war noonu lor laata copain ba woon di ko faat Vox Populi ni ki def mbiri Assane Gueye lay wuyoo moom Mariam Diagne Faye amoon na jëkkër teg itam étudiante la génie civil ca université bu Thiès yëglekaay bi ne Assane Gueye ginnaaw jëf gi bul woon a police lambaay dina ñaaw ndax dañu ko naroon a wulli ba mu nooy nepp li am ba des critique ne juróom-ñetti fan ci weeru mars di bés bu ñuy sargal jigéen ñi musiba la jural Mariam Diagne Les Échos ne Mariam Diagne faatu na te faram ba woon moo ko faat ndaxte nee na mënul woon nangu Mariam Diagne di am beneen jëkkër bu dul moom loolee tax mu bàyyee ko Maroc ci lu njabootam yëgul ngir dikk fii ci réew mi jëf ju ñaaw ji libération xëy joxu kàddu gi moom Assane Gueye ni ndaw si di Mariam Diagne da ko bëggoon ba dof te xamaloon na ko ni bu amee beneen jëkkër bu dul moom bakkanam du ko fekkee te loolee nag la jëfe tey ji yëglekaay bi ne Mariam Diagne laata faatoom jëloon naa plainte lal ko ci kaw ndoddal Assane Gueye ndax da ko doon menacé de mort l'observateur ne mbiri nag mbirum trahison la ak ñetti millions koppar yoo xam ne moo waral coow li diggante Assane Gueye ak Mariam Diagne la tribune ne juróom-ñetti fan bés bu ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna wërngal këpp bésub musiba la ci jigéen ñi ndax kenn lañu faat te diwaanub Thiès kaay ñeent soxna itam ñàkk seenu bakkan ca tali bi diggante Fatick ak Kaolack source aané week-end bi kay musiba dëgg la jural jigéen ñi ci réew mi ndax fukk ak ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seenu bakkan ci kaw tali bi diggante Kaolack Thiès Koumpentoum ak Fatick taas ne diggante Mamadou Diop Iseg ak Dieynaba Baldé musiba mënu koo gën a rëy Diop Iseg ma nga ca garde à vue jamono ji te moom mi ak ñi koy tuumaal tey ji dañ leen wooluwaat Les Échos ni police bi nag ma ngay woy l'enquête ci Dieynaba Baldé ndax ay atam la bëgg lañ ba xool ñaataat la am direct news ni te li am ba des te liy dëgg mooy Dieynaba Baldé ñaar fukki at la am ndax daa def jugement atum 2011 te mbiri nag daa am lu ci laxasu ndax coow li lu muy bëri jabaru Diop Iseg ba woon moo nekk ci ginnaaw di xam taal bi te ay tànkam du leen lulul Iseg di l'école Mamadou Diop bi tegu ci yoxoom yëglekaay bi yamu ca ndaxte nee na mbiri daal piège la gën a nduróol ndax Diop Iseg dañu ko piégé te vidéo yi daw jamono ji ci réseaux sociaux yi concerné wul Dieynaba Baldé li tax ba direct news ne kan moo nekk ci ginnaaw gune gi bay jafal mbir yi l'observateur ne na Dieynaba Baldé teeroo ci loxoy Diop Iseg lépp maa la koy nettali yëglekaay bi ne moom waykat bi di Dieynaba Baldé rakam ak Diop Iseg tey jii la ñuy gindeeku seenub ëllëg Walf Fadjri ne état bu Sénégal daanooti na beneen jël ci kanamu Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade Le Quotidien ne lu jëm ci alalu askan bi te nguurub Sénégal bëgg ciy teg loxo nguurub Sénégal googee nag amaan na beneen jël ca Monaco te Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade moo ko daanaat beneen jël laas ne Sénégal nag ba tey fa mu nekkoon jógoo fa ndax ñetti doomu aadama kottu ñoo amee bi la jàngoro di coronavirus L'Observateur ne bërëbu fajokaay yi nekk ci biir réew mi dañ leen a bàyyi seenu bopp yëglekaay bi ne amuñu jumtuwaay ba noppi kenn tàggatu leen L'Observateur yamu ca ndaxte nee na week-end bi nag amul kenn koo xam ne nee nañu amee nga biray jàngoro di coronavirus rax ci dolli am na l'hôtel ba nekk ca Thiès kaay am na ñu fa nekk te jamono ji ñu ngi loxoy fajkat yi te dañoo jàpp ni dañoo amee jàngoro coronavirus Les Échos ne Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade ak Macky Sall concours mbaax la ñu jógte ci mbirum réew ndax Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade gi ba toola jël jox ko géwélam Amadou Niang Madooki jamono joojee nag Macky Sall jël ab 8-8 may ko Baaba Maal da ngay seet loolu rek dëkkam nga nekk ca Etomé te soriwul dara Ziguinchor ñoom nag fu mu nekk nii pare nañu taxaw temm ak képp koo xam ne da nga bëgg a fexeel seen dooma aujourd'hui kay bi di si quotidien moo ñu xamal ne moom foofu nga xam ne nag moom mooy ca Etomé fa nga xam ne fa la juddoo moom fa la daal di fësal ay kàddoom yu njëkk ginnaaw ba ñu ko génnee ci kaso bi moom moomu di Marius Sagna di xamle ne su fekkente ne nag ñii nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ak képp kuñ ci àndal ñoom ñoo jooyloo papam tey ji nag askanu réewum Sénégal ak ñii di démocrate yi ñoom ñoo
fomp ay rongoñam. Guy Marius Sagna di xam leen ne tey jii la xeex bi gën a tar jëmale ko ci lépp loo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe askanu réewum Sénégal di ko jànkonteel. Kenn ci ki nekkoon ay avocat am di maître Khoureychi Ba moo nekkoon ganub émission bii di objection fii ci biir rajo Sud FM. Julikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne moom daal dina indi ab jàngat jëmale ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllu politique lu tax sax léegi ndaw yi faaleetuñu leen joxatuñu leen gëdd bi nga xam ne nag moom la ñu yeyoo. moom moomu di maître Khoureychi Ba daal di gis ne ñi nga xam ne ñoom la homme politique yi di doxalee neexul dara waaye jeune génération bi te ñooñu moom kii di Guy Marius Sagna ci la bokk. ñu wax nag ci bés bi nga xam ne dañu ko jagleel soxna yi nekk ci biir àddina bi yëpp. Julikaay bii di Sud Quotidien ne démb lañu ko doon màggal wante fii nga xam ne moom mooy ci biir Sénégal bépp xew-xew goo xam ne dafa jublu ci wàllu gi ni mel dañu ko gàntal ndax feebar bii di coronavirus. Julikaay bii di Sud Quotidien tey jii kon di ñu xamale ak ay soxna yoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi di fi liggéey gu am solo. ci noonu la suñu naataango yi di ñu xamale ak professeur Ramatoulaye Diagne Meng moom moo nekk sax première rectrice du Sénégal. Rokhaya Diagne Ning nekk koo xam ne nag day jàppale lool ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ndóol ñi. Anta Badiane Diallo moom mi nga xam ne nag tamit day xeex jëmale ko ci wàllu ndóol ak professeur Fatoumata Ba nekk ab docteur ci wàllu psychiatrie. Julikaay bi di Rewmi Quotidien ñoom it tey jii duñu xamale ak ay soxna yu jàmbaare ay soxna yoo xam ne nag ràññee nañu leen ci seen wàllu liggéey ku ci mel ni Ndeye Saly Diop Dieng nekk joriñ bu ñu dénk wàllu njaboot gi ak jigéen yi fii ci même réew ak tamit Yaay Fatou Diagne te mu jiite programme national de développement de la microfinance islamique moom tamit moom mooy maire bu gox bi di Gàcci Nawde nekk tamit responsable politique ca Guinguinéo. ñu nekk nag ay soxna yoo xam ne dañu leen ràññee wante ci bésub 8 mars boobu nga xam ne nag ñu ngi ci doon màggal jigéen yi ba léegi mu am ay jigéen yoo xam ne ñu ngi leen di faat wala boog ñu leen di xoxatal. Julikaay bi di Tribune du ñu xamal ne ci bésub 8 mars bi nag la ñu faat kii di Mariam Diagne fële nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Thiès. waa Grand Place di ñu xamal ne moom daal ka mu doon génnal laata nag muy am jëkkër moom moo def ñaawteef gi ni mel. Julikaay bii di Les Échos tamit li ni mel la daal di dëggal di ñu xamal ne kii nga xam ne nag moom moo def ñaawteef gi ni mel moom nag mënu woon nangu lu tax ki nekkoon gelam nag dem keneen daal di koy takk loolu nag moom moo tax ba mu daal di ñibbisi ca Maroc ga mu nekkoon ngir def nag ñaawteefam googu mi ngi tudd Assane Gueye loolu la ñu Julikaay bii di Vox Populi di xamal di ñu wax nag ne moom dafa jamate ci lu tolloo ko fukki yoon ak juróom-ñaar ki nga xam ne de moom mooy Mariam Diagne moom étudiante la woon ci wàllu génie civil te nag ba ñu koy fàtte boobu fekk na moom dafa ëmb. Julikaay bii di Libération tamit di ñëwaat ba léegi ci wàllu gi ni mel ndaxte ma nga ñuy xamal ne waa jooju nag ginnaaw ba mu defee ñaawteefam googu daal ñii nga xam ne nag ñoom ñooy askan ba ko teewee daal dañu ko dóor ay dóor yu metti ba nee nañu sax suñu ko rawalewul woon bunoon na ci ñàkk bakkanam moom ba ko waa police di dégloo daal dinay xam ne daal ne dafa noboon bu baax a baax sax ki nga xam ne de moom mooy Mariam Diagne ba sax loolu moom moo taxoon mu wax ko ne du nangu keneen di ko takk te it bu ko keneen takkee moom dina ko faat te li ni mel moom la mujjee def. Julikaay bii di Enquête ne lu ëpp tuuru nit ñi faat seen bakkan dañu nekk ay soxna nag ñu ngi bëri fii ci mim réew. ñu wax ci wàllu tolluwaay feebar bii di coronavirus fii ci mim réew. Julikaay bii di Le Soleil mi ngi ñaxamal ne léegi ñett dong dañoom ñoo ko am fii ci biir Dakar ka ko njëkk a am moom daal dinay wér ci wàll gi ni mel sax professeur Moussa Seydi di xamle ci biir Julikaay bii di Le Soleil ne loolu moom bettulee ndaxte ñoom daal lépp loo xam ne dañu ko waroon def jëmale ko nag ci wàllu feebar boobu def nañu ko ci kon kay li ci desoon mooy ki nga xam ne moom moo njëkk am feebar boobu daal di wér moom sax di professeur Moussa Seydi Julikaay bii di Le Soleil di ñu xamal ne ay jallooreem tamit fësoon na ci temps wu Ebola ndaxte ñoom ñoo fajoon étudiant guinéen bi nga xam ne moom moo ko amoon jeexale kon ak mbir bu doy waar bi nga xam ne nag tey ji Julikaay yi di L'As ak Direct News ñoom ñoo ko daal di fësal jëmale ko ci mbirum Mamadou Diop ak ki nga xam ne moom mooy Dieyna Baldé. Julikaay bii di L'As ñu ngi ñu xamal ne Mamadou Diop te mu jiite école bii di ISEC moom de ba léegi caabi mi ngi ko féetee gannaaw wante ki nga xam ne nag moom mooy Dieyna Baldé magam ak tamit ñeneen ñi nga xam ne daal ñoom na àndaloon ci wàllu gi ni mel daal ñooñu mujjee nañu leen a bàyyi wante Julikaay bii di Direct News moom mi nga xamle ne ci biir boobu nga xam ne tey ji nag ñu ngi jay takkal ki nga xam ne de moom mooy Mamadou Diop bu ISEC dafa mel ne am na keneen ku nekk ci ginnaawam. Julikaay bi di Direct News duñu xamal sax ne suñu maytuwuleen soxnam si nga xam ne daf ko fase moom mi nga xam ne dafa bëgg a teg loxoom ci ISEC moom moo sooke li ni mel li am ba des daal moom mooy ne fu mu nekk ni daal tribunal moom dong moom rek de moom moo war a mën a indi ay leeral jëmale ko ci wàll gi ni mel lii